asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy tàmbali suñu waxtaan ak yéen ñu yëgal leen ko, xëy na am na ñu ko yëgul woon. ku ko soxla mën nga ko laaj ci commentaire yi bu dee yitteel na ñenn, ñu yónnee leen lien bi nga xam ni ci la ñu def benn pétition boo xam ni dañu ci bëgg taxaw ngir gune yi ñuy yalwaanloo ci mbedd mi loolu dakk ci réew mi. ku yaakaar ne nag position bi ci Ousmane Sonko am laa am, dama naan Ousmane Sonko moo ñëw fekk si sama position, ndax loo xam ni 2020 jiitu na 2000 laa wax, l'an 2000 xeex bi ma ciy xeex jiitu na loolu. fàttewu leen benn film bu tuddoon téléfilm Almouda, xool leen ban date la woon. su ma juumul Bas Jaxate moo fa représenté woon sëriñ ba, moo doon joué rôle sëriñ ba. loolee fekk na ma tàmbali woon xeex lu jiitu loolu. kon man ku yaakaar ne position bi ci Ousmane Sonko moom laa ciy jàpp, dëgg la am neex na ma, waaye du position sama bos la. am na nag wax dëgg yàlla lool ku mu dal dana la xaw a naqari. ànd ak man maa ngi bëgg a ngër ka lu bare fi mu ne nii safatuma. pétition boobu dama ko doon def parce que looloy sama conviction. ma jàpp ne ñàkkul benn wala ñaar wala ñetti nit yu ma ko bokkal. boo demee ci bërëb boobu ma defee pétition, xoolal pétition yeneen yi ci nekk yoo xam ne dañ ko defee France wala Italie wala Espagne wala Amérique. ya ca gën a tuuti ñi ngi ci 30 000 40 000 50 000 signature. xëy na tubaab yi nag ñoo gën a yeewu ci technologie. pétition boobu amagul daanaka juróom fukki nit yu mat. kon danga naan lu jar combat bi lan moo ko jar? ñu ne suñu borom jar na ko. donte dañ koy def ñun am benn signature jaral nañu ko, waaye du image bu rafet de. day wone ne kon nit ñi coow lee bari rek, waaye dara ñoru leen. dara ñoru leen ndax ñu ngi koy jéem a yaatal. ku ñu ko xam rek ñu ngi la koy jox pour nga partager ko. waaye pétition bu def 72 heures amagul 30 signature, man du sama gàcce de. déedéet, parce que li ma war a def naa ko. li ma war a def naa ko. te suñu borom tabaraka wa taala mi tax may def te gën maa xam li ci sama xol, moom dana ma ko fay. et c'est l'essentiel. bu ko defee nag dañuy dellu si waat ci Moussa Couti. bi fi Charlie Hebdo defee jëfam ju ñaaw jooju, ku ko bëgg mën ngaa dugg ci sama page yu Facebook. da nga fa fekk la ma ca defoon ca jooja jamono, kàddu ya ma ca wax ak la ma ca bind. ba ma bindati def ay vidéo, am ñu taxaw naan ma waaw photo yi ngay génnee dafa li ngay wax ci Charlie Hebdo, li ngay wax dégg nga fi nga ci àgg nangam. la ma def mooy damaa dem jëli photo ya. yii ñu ciy dessiné suñu borom di ko saaga, yee ñuy dessiné yonent bi, yii ñuy dessiné alquran, àgg nañu ba ci jël mbaam xuux représenté ko, bind ci kaw turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ma ne leen bu leen ko natt ci yonent bi, natt leen ko ci seen baay ak seen ndey yi. kenn ku ci ne na xool lii ñu def ci yonent bi buñ ko defoon sa ndey wala sa baay, loo ca yëg ci mettit. su fekkee ne yëg nga ca mettit, war nga caa yëg mettit wu gën ëpp woowu, ndax annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. yàlla moo ne yonent bi de moo leen war a gënal seen bopp. kon noonu ngeen war a def. yaakaar naa ne ba ma ko génnee wax ja fa la daanoo. loolu moo tax pour ngeen xam gravité jamono ji fi mbir mi toll, day baax ci ñu leen di tegal wax yi nga xam ni moom la Couti Diagne di wax. maa ngi jéggalu nag samay bokk, ndax man ma sañoon sama sant wi
duma ci askanale lu ñaaw waaye noonu la mbir yi tolloo ndax ñemewumaa nag bi yoon di jël sama mbokki paaleen yi ak ngayeen yi ak mbengeen yi di leen askanale baat boobu mu mel na kon damay ëppal waaye turam ëpp naa tudd kuti laa ko tuddee ngeen déglu kuti mii li mu waxati. waaw mu ngeen dox bu wér ñu dellu nekkati erreur bu rëy jël nodd ne moom la ñoo wootee julli nodd duñ ko wootee julli Bilaal def na ko ba xëy dee te julliwul barke laa ilaha illallah nodd Bilaal lañ wax ne moo ko tàmbali wala déet te julli gii Bilaal tàmbaliwu ko fekkewu ko Muhammad tàmbaliwu ko fekkewu parce que nabil ummi la jàng kon nu mooy jullee te borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne Muhammad wàcc na liggéey ba am 25 ans ñu door a dajale alquran de ko tracé lu mat 25 ans muy ñaata 50 ans tasariyan xamul laaj leen ko acca waaw léegi loo xam ne nag borom deena ba am 50 ans gannaaw ñu ne moo ko fi indi fan lañ koy teg fiñ gën a daanoo moo de bañ fenee ne asamaan la ko yàlla joxee julli ma ne leen la ko yàlla joxoon xaaru yaraax moo gën lam ko jox asamaan waaw parce que xaaru yaraax la ko toon jox ko fa islam xotti fa xol ba fóot ko ba mu set mu roof ca jaamu yàlla dellu toogaat da ko wooyi asamaan yi juróom-ñaar ñu naan mu nga rañaan jëm asamaan yi juróom-ñaar. dégg ngeen kon xaj bi li mu waxati te ñoo ngi soññe ba tey nguur gi laay waxal waxuma ak nag keneen ñi mu ci tudd seeni tur nag ñi muy faral di tudd ci seeni tur ak ñi nga xam ni ñoom lay askanaloo ci ñoom kooku ñoom seen responsabilité bopp la ñu am ci ragg seenub der devant Dieu et devant les hommes bu ñu raggul seenub der nit ñi danañu xam ñoom lan moo ci seen taxawaay ñoom ala kulli xaalin kooku problème personnel la waaye problème bi nga xam ne mooy problème national mooy li ci concerné état du Sénégal ndax nag mbir soo ci bokkul da nga ciy maandu mbir su la doyul da nga ciy jàpp sa njàmbur comme yow julliwoo lu sa yoon ci nodd comme gëmuloo muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga maandu ci moom yow moom kenn du la tudd sax di tudd lislaam li ñuy ligganti mooy ban safara ngay dem jaxiim wala jahannama wala sair wala xutama loolu mooy wax ji du jaadu nag kenn di ci noppi wala ñu naan nañ fay ay wi wala na fi yem déedéet moom parewul pour jéggalu parewul pour jàpp njàmburam comme gëmoo l'islam nga waroon téye sa njàmbur ci l'islam di pratiquer la ngay pratiquer li ma waxoon bërki démb boo tegoonu mbaam ci sa biir kër di ko sujjootal kenn du ci wax parce que foofu la réew mi toll boo fa nekkoon di wax sa yeneeni xuraafaat damay fanaani fi ak damay dekkal ki ak loolu lépp kenn du la ca tudd parce que réew mi foofu la toll waaye nag li nga gëmul te am ñu ko gëm te jàpp ca nga jàpp ci sa njàmbur keneen ku woote woo leneen lu dul lislaam man ku dul julli sama yoon neewul ci yow ku dul woor sama yoon neewul ci yow ku dul joxe zakat sama yoon neewul ci yow li may wax daal su ma koy wax ci biir lislaam laa koy wax dama naan ku ko deful daal lislaam gi nga xam ni moo wàcceen ci yonent bi moom génne nga ci sa bopp loolu laay wax loolu nag sañ naa ko wax waaye sama yoon nekkul ci nga def koo nga ñàkk koo def li am daal mooy duma la boole ci sama bopp duma la boole ci sama bopp parce que bokkuñu fu ñu jëm waaye lii nag mi ngi bëgg a ëpp kenn waru ci noppi te waruñoo sëpp jaaj yi dañoo war a continuer jàkkaarloog xaj bii jaañ ba moom mu xam ni li mu nekk am nañu ko ci mën a jàkkaarloog moom fu mu yem neex looloo war a am loolu moo war a am bu ko defee nag
ñu ngi daaneele suñu kàddu lu gàtt rek ci ñaari junni enseignants yi ñu waxoon ne dañ leen di jël. mbooloo moomu di syndicat bu ñuy wax SUDES ak SELS loolu de la journaux yi wax nee ñu seen xel teey na ci façon bi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñu nar a recruter. li ko andi nag mooy liy teeyal xel mooy ñoom SELS ak SUDES fi la ñu nekkoon biñ fiy def quota sécuritaire ñu ba ko ca ànd ca est-ce que amuñu ci quota ya bugguma dugg ci plainte et interrogation ndax quota ya ñépp amoon di jaay di séddale seeni bokk looloo tax seeni xel tey ndax jàpp nañ ne kon xëy na séddoo dana am te ñoom duñu séddoo ndax ba ñuy séddee suñ leen séddoon ca bu njëkk ba xëy na moo tax noppi ñu def quota sécuritaire moo yées ci lu mës a dal enseignement Sénégal te waxu leen ci woon. li rey enseignement Sénégal mooy quota sécuritaire kon bu ngeen doxee ci bii dëgg la war nañ ci wax est-ce que niñ koy defee noonu la lu jara wax la Guirassy nee na dana génn wax ci defe naa moo concerné wala woowu Guirassy defe naa noonu la mooy ministre de l'enseignement wala l'éducation nationale xam ma nee na dana ci def point de presse on l'attend waaye nag communiqué baax na ndax buñ la nee nangam gi yowa sa gémmiñ gii li gémmiñu ñee jëriñ ba muy jiiñaatee loolu la sa gémmiñ war a ji jëriñ pour nga weddi su dee liñ la waxal dafa rëy toll na lii liñ leen di waxal daal mooy recrutement bi mën naa bañ a jaar yoon fexe leen ba mu leer ba mu wóor ne benn nit rek jëluñu ko fa ci condition yu leerul benn su boobaa danañu dalal suñu xel ci ne réew mi jaar na ci yoonu soppiku jubal ak jubbanti foofu la ñu daanele suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.